ñee kul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñee kudul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. barke borom Touba doole maam Cheikh Fall Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg ci wér maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Modou Mbène Fall yàlla fi yàgg ci wér mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk internet topp Mbectemi TV ginnaaw bi ñu leen yoo kenn ku nekk turam ak santam di leen baalu àq di leen baal àq lépp la jëm Serigne bi ginnaaw bi ñu wax tey jërëjëfati Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidou Mokhtar Mbacké yàlla suñu borom yokk seen leer tas seen barke tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi wér ginnaaw bi ñu jaajëfatalee sa maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñaan Serigne Amdi Modou Mbène Fall fi maam Cheikh Fall yàlla fi wér ginnaaw bi ñu jaajëfatalee Serigne Modou Amine Fall jàmbaari xel kom te delloo njukkal bu baax Serigne Cheikh Fall jëmm mbokk internet yi tey jii ñu waat fi nga xamante ne seen jotaay muy gëstu mag nañu defee ko fii tey ci fan ci Daaru Ndiaye set ci ban mag muy ki nga xamante ne mooy si Elsey Ndiaye bokkoon ci jàmbaari borom Touba yi kon tey jii gëstu mag bi ci foofu lañ ko amee incha allah rabbi kon su ko defee ñu ànd suñu caméraman rek wan leen liggéey bi kon bisimilah. du salli wal tusallim sarmada ala allazi samaytu muhammada du salli wal tusallim sarmada ala allazi samaytu muhammada. suñu Elsey maanaam ñenn ñooy ay waajur ñu ko meññ ak ci ñëwoon ci borom Touba loolu ci mën a indi bu nu bëggee xam kan mooy Serigne Aliou Seye dañ lay daal di wax ni la mooy doomi Serigne Mbaye Ndattu Ndiaye di sët ci Serigne Maam Bakar Ndiaye di wéyjuru Serigne Ndattu Ndiaye Serigne Mbaye Ndattu mi jur Serigne Aliou Seye mooy moom day Ndattu ji la fekk baax ci doomi soxna mooy koo xam ne fii nga nangoo jàng nangoo jaamu yàlla mu sax ci jàng ak jaamu yàlla fekk na waajuram mi nga xam ne moo ko jur ñu suñu wax sëñ Mbaye Ndiaye Ndattu la sëñ Mbaye Ndiaye Ndattu na baayam moo doon anti soli ak Bakar maamam Bakar moomee ak sëñ Mutu Fa Ndiaye mi nga xam ne moom meñ Alaaji mu Ndiaye maa be mi ca Ndar ñoo bokk ñu bokk ndey baay ñoo bokk baay waaye Serigne Mbaye Ndattu moomu nga xamante ni mooy wajuru Serigne Aliou Seye Ndiaye doy na sëkk rek ci tegtal ak misaal ni xam ni kii ku suñu borom teel a waajal la Serigne Mbaye Ndattu Ndiaye moomu léppam ma ngi woon ci ndattu gii doonoon it borom xam-xam bu ràññeeku ci tund mi nekkoon doonoon it ku ñëpp wegoon xam ko ci lu baax ak nangoo jëfe li mu jàng doonoon it jàngalekatub alquranul karim bu mag ci tund wii nga xamante ni moo wër Ndattu. Serigne Elsey Ndiaye nag bokkoon kenn ci jàmbaari borom Touba yi nga xam ne borom Touba bari na lum seede woon ci moom ci ab dëggoom ci ak pas-pasam ci ak nangoo jëf ba nga xam ne ci jëf rek la rawe woon mboolem ku dul moom li alquran doon wax ne inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalihum bi anna lahumul janna loolu yi day neex a firee ci sëñ Elsey ndax sëñ Elsey mooy ku jël alalam mboolem lu mu am ba daana sax bu daan yóbbu ji addiye ngir jox li ki nga xam ne mooy sëñ Touba moom Serigne Elsey daana yegg ci dayob dara du fi nekk ci kër gi loo xam ne lu dul dañuy wut dëkkandoo yi abboo ko luñ ko woddee kon nag ñu jéem a dugg ci Serigne Aliou Seye Ndiaye ginnaaw bi ñu leen leeralee kan mooy waajuram bu góor waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon soxna Jëmmu Kan fekk baax dëkk bii ñuy wax Siin Lay Kan di ñaan suñu borom dolli ay leeram Serigne Aliou Seye Ndiaye waajuram bu góor wii di Serigne Mbaye Ndattu wax nañ ni suñu borom subhanahu wa taala wërsëgale woon la njaboot gu jigéen nga xamante ni leer gu góor da ko yéex a am waaye Serigne Mbaye Ndattu ni ma ko waxee léegi borom xam-xam la woon ku ñëpp jaxasoon la woon ku maan woon la woon ku bëggoon alquranul karim la woon ba mbooleem képp koo xamante ni alquran mooy sa bëgg-bëgg amoonte nga wëllëree Serigne Mbaye Ndattu mooy jëkk a bind saafara jox ma ma naan door ni baa siin ni mara baba laa xam dinaa xam lu may wax waaw su ñer si moom ko jëkk a defar kon kooku defe naa ne mën nañoo xamuñu lépp waaye dinañu mën a wax ci waxtaan ci moom Serigne Mbaye Ndattu nag wëllëreen na ak ku ñuy wax Serigne Aliou Seye dëkk ci cey Serigne Aliou moomu daa jaxasoo woon ak
sëriñ Mbay Ndattu. sëriñ Mbay Ndattu it yàlla def mu yéex a am leer gu góor am bis muy waxtaan ak sëriñ Aliyu. sëriñ Aliyu ni ko man de mën naa laa ñaanal sunu borom subhanahu wa taala wërsëgale la njaboot gu góor waaye boo amee góor danga ma koy tudde ñu waxante loolu sëriñ Mbay daat ko koy nangul sëriñ Aliyu Sëy daal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may sëriñ Mbay Ndattu Njaay leer bu góor yàlla dogal suñu borom mi dara tëwut tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam neewoon na ñaan mooy ngànnaayul jullit ñaan googu suñu borom nangu ko yàlla def ci jamono boobu ci la sëriñ Aliyu Sëy Njaay gane jamono way juróom bu góor dellu ca kóllëre gam fasante woon ak sëriñ Aliyu Sëy mii dëkk cey daal di wëlbatiku daal koy tudde sëriñ Aliyu Sëy. léegi bi nga xam ne si dem na ci loolu ba nga xam ne jiitu way juróom sëriñ Mbay Njaay Ndaat ci ay doomi baayam la nekkoon ay baayam yu ndaw di jàng alxuraan alxuraan mel na mu ko bëgg woon mu wëlbatiku laxas ci jàng xam-xam di def ay gëstu di góorgóorlu ci loolu boo bokk mbirum sëñ bi di feeñ gis nañ bu mbirum sëñ bi feeñoo nga xam ne ba gën a cee dugg nag daf ko waxtaan ak bokkam ñu seddi war ma ko mu seddi ay kilifaam ak bañ gu mu bañ a réew ay kilifaam ak xàmmee dafa baax ci doomu aadama ndax mën ngaa tëb rek daal ne rajax defale waxtaan wa ko kenn moom loolu doon baxee mu dem ci maam ndiyaayam joo xam ne ku ñu wax sëñ Modou Maram Kan mu dëkk siin lay kan bi moom la jëkk waxtaanal ni ko dama bëgg digg ci yoonu Murid te kii ñuy wax Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Fall yaara yi Ibrahima yooyu moom lay nattal mu ci ko jéb di ci yow mu am yëg-yëgu ne war naa tàbbi ci yoonu Murid waaye kenn ci ñaari Ibra yi la Ibra yi Sëñ Tuubaa yi ci la war a tàbbi muy maam Cheikh Ibrahima Fall wala maam Thierno Ibrahima Fati ci la ko Sëñ Tuubaa nag dimbalee tegtal ko ba mu dem ci maam Thierno Ibrahima Fati dégg maam Thierno sax am na fu bari fu ñu jaar ndax maam Thierno bi ñuy sanc Daaru Musti gi moom moo sëñ Alsey ñoo àndoon keroog ba ñu ne pëli ne ginaar du fi sam jël ginaar du fi sam jël sëñ Alsey moo yenu sendal ak ginaar xëpp ko ci àll bi ginaar yi aw fu nekk ginaar dafa sab ñu ni sëñ Alsey ni sëñ maam Thierno Alsey de fen loona pëli te daa xebagul kar mooy jëbale ci borom Daaru Musti damaa ñaan yàlla sama borom dima bu weer wane dinaa dikk Daaru ma naan gi siyaara ko wala sama daw dikk bi te loolu la nekkoon dox ci yoonu Murid nag dox ci yoonu man ci biir loolu am na ku mu waxtaan koo xam ne ki kilifaam la ñu ko dama bëgg doon ci yoonu Murid mun ko yoon bi yëpp rek la baaxoo ku ci bokk duutoo tàggoo ab dem duutoo tàggoo aw gan duutoo tàggoo ay bor yooyu yëpp de mooy yoon bi la baaxoo ne kooku loolu la ko wax yéen dikkee nag mu daal di yóbbu ci borom Daaru Musti di dem ci borom Daaru Musti ka dikk di siyaare ci gàttal ne ko yoroon nag jikkoy taalibe yoo xam ne maanaam machine bi nga xam ne lu am rek la koy joxe ci denc daara pousse sax boo ko joxoon pousse boobu da koy def ci alal bi seen tubaab bi mu jébbaloo ci borom Daaru Muxti sasoo woon na weer wu jot mu jógee fii ci Ndattu dërbaayam dem fekk borom Daaru Muxti Tuuba wala Mbàkke Kajoor ziyaare ko jox ko addiyaam ñibbisiwaat di def noonu di bay di yóbbu lu mu am joxe ko addiya ba mu jébbaloo la noppee am lu muy moomale boppam ndax amul leneen lu muy bëgg ndax Sëriñ Tuubaa moo ni isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada Sëñ Alsey foofu la féete woon ndax sëriñ bi am na addiya ju mu doon laaj ci maam Thierno Ibrahima Fati ci am mbay maam Thierno bi ñu yóbboo liggéey ba tool ay àndaar waaye maam Thierno boole ci ak kàddu di ko xamal ne ko li ëpp ci liggéey bi de jëfab Alsey Njaay ci loolu la sëriñ bi wooloo sëriñ Alsey boobu mooy gisee bu njëkk mu waral tamit mu taxawaay bu yaatoo boo xam ne ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa loolu nag dama ciy déggee waxi sa jàmbaar ja suñ jàmbaar ja sax laa wax maam Cheikh Ibrahima Fall ndax danaa wax ne adoom liggéey Sëriñ Bamba ku ci yónni sa taalibe bu dikkee di sa sëriñ ku ci yónni sa doom bu dikkee di sa baay ku ci yónni sa soxna bu dikkee di sa borom kër loolu it daa feeñ ci aw doxalinam bu baax a baax mu doon koo xam ne li Cheikh Issa Diène mës na wax suñu rijaal sekk dalu ko sëriñ Issa daa mës a wax suñu rijaal ne ko rijaal mu ne ko Mbàkke mu ne ko fexe bay bari ci bëtt Sëriñ Tuubaa fexe ba sa jëf di bari Sëriñ Tuubaa da koo gën loolu nag foofii la sëriñ Alsey nekkoon mooy saa buñ ko noppee gis rek mi ngi ci dem di wuti te it lii xew jamono tey nga xam ne loo wut yaa ngi koy wutal daraja ngir yóbbu ko sëriñ Alsey daawul def noonu da daan jël ci taalibe yi jël ci njaboot bi ñu leen yóbbul leen addiya ji Sëriñ Tuubaa te bu ngeen demee bu leen dellusiwaat ndax yéen ci addiya ji ngeen bokk sasoo woon na weer wu jot
mu jógee fii ci ndattu dërbaayam dem fekk borom Daaru Muxti Tuuba wala Mbàkke Kajoor ziyaare ko jox ko addiyaam ñibbisiwaat di def noonu di bay di yóbbu lu mu am joxe ko addiya ba mu jébbaloo la noppee am lu muy moomale boppam ndax amul leneen lu muy bëgg ndax Sëriñ Tuubaa moo ni isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada signal say foofu la féete woon di dabaatal bànneexu borom Daaru Muxti nekk ci ay bëggam bàyyi lépp lu mu tere lu mu am andil ko jox ko addiya fas fu ma ci ñëw ci kër gi wala lu mu mën a doon ci ëllëg dikk bi bis bi nga bi dikk rek alal Sëñ Tuubaa la ko jàpp musta war a fasam ndax dafa naa alal ji fas ko tedd la dégg nga mu dem ci borom Daaru Muxti ba benn bis borom Daaru Muxti mu dem borom Daaru Muxti ne ko yow de yàlla gërëm na yonent bi gërëm Sëñ Tuubaa gërëm na gërëm naa la dégg nga daal ko wax ne ko yow de si tàmbali sama jën lalu juf sama lalu jën bopp fii ci natt bii ba ci jën lalu suñu mor jot ba ca ñaay ba ko fi sukk jibi rek amee ko ndax yow la ci yow la ko rey ci borom Daaru wax daal ko wax ne ko dama lay jox nag ngir di ma xoos bi nga nam ko jëfandikoo ci kër sëñ ngir di ma xoos nag képp koo xam yaa ngi koy war jëfandikoo war nga ko mën a tagg ba mu yegg ci Rasulullah waaw yow de sa wér di yam ndax ko la ko jox borom Daaru Muxti ku ko jox borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa ku ko jox Sëriñ Tuubaa Rasulullah ku jox Rasulullah jàll ñeenti yow nga ci Rasulullah mais keroog la ko jox wér di ma xool bis bi nga xamante ni la ko borom Daaru Muxti di jox ndigalal mu sanc ab dëkk te tudde ko Daaru boobu mu siyaar si Sëriñ Ibrahim borom Daaru Muxti di maam Cerno Ibrahim ba nuyoo ak moom maam Cerno sant ko lool gërëm ko ni ko boo delloo na nga sanc sab dëkk tudde ko Daaru signal say Daaru Njaay mag ñi dañoo baax woon dëkk bu ne ka fa doon jiit rek ñu askane la ko saw sant moo tax ñu naan Daaru Njaay waaye Daaru Laahi la ko Sëriñ Aliou Sey tudde woon damay wax ne mooy juróomeelu daaru ci yoonu murit ndax daaru yi njëkk mooy daaru Marnaan Sëñ Tuubaa ko sanc daaru Alimul Xabiir Sëñ Tuubaa ko sanc daaru Minam daaru Xuddoos juróomeelu daaru ci yoonu murit mooy Daaru Njaay te Sëriñ Aliou Sey ko am daaru boo fi dégg bañ ko gis ay ndaw demal moom ci loolu nag dem ci biir dëkk bi ci biir loolu di am la mu joxe lu am jox saa yu dikkee nag balaa dellu Daaru Muxti gis koo xam ne da ko naa man yóbbaale na ma jéb wala kenn dikk na ko man daal jéb si yow loolu daan doxal ba mag ñi bari fi mën ko kon nag borom Daaru Muxti waxaat na ko di tàmbale sama jënu lal ba ci jënu lal moo jot si ñaay ba ko fi sukk amee na lu jéb ndax ci yow mi la ko rek mu dem ci loolu ba menaat mu bay dugub jublu tool ci juróom-benn téeméer mat juróom-benn téeméer xam man njëkk yi mat lañ daan wax ñeenti kilo faxa fanweeri kilo ñaari kilo lañ daan liggéey juróom-benn téeméer mat boo ko dee xayma ci ni mu gën a gàtt ñaari téeméeri bëri gu dugub am ñeent di bind ko leetal boori ci juróom-benn téeméer yónnee ko borom Daaru Muxti mat ka jox nee na keroog ba demee ba jox ko borom Daaru Muxti borom Daaru Muxti jàngee leetal bi sa yéen te nee na joxe ne juróom-benn téeméer mat waaw juróom-benn téeméer mat nes ko mën a béyee mu ne juróom-benn téeméer matay pepp nan lañ ko mën a joxe nan lañ ko mën a bayee ba koy joxe taalibe bi daal di génn juróom-benn téeméeri dërëmi xaalis yi ko Sëñ Aliou Sey joxoon ni ko Sëñ Aliou Sey nee na juróom-benn téeméeri matay pepp yooyu juróom-benn téeméer yii dërëm bu ne seeda lay doon sa mata ya borom Daaru Muxti daal ni loolu de mënees na koo gëm te boobu juróom-benn téeméer dajale ko ba mu mat yëmbut mun kon li ji wax na may na ko nag al ko nag soo demee fi demee nee na ko dugub jooju na ko yet Sëñ Tuubaa njëriñ dégg nga mais biñ ko waxee nag boobu wata amul saxaar amul dara amul ñu di ko rañ ci ay fas ak i mbaam ak i gëlëm ak di yanu nga xay dëkk bu ñu jaar rek bañ daaraan yegg njaareem dëkk boobu dañu maa nga am kii naa ma barkeelu ci naa nga boo dee dem ba sonn boo xam ne yegg njaareem wax nañ dugub jooju ba mu demee ba yegg njaareem bañ ci lépp ba mu daj benn barab jamono boobu it fekk na sëriñ bi liggéeyalu suñu borom subhanahu wa taala ba ñëw njaareem jamono boo fekk na Sëñ Aliou Sey duubam ji àgg ba mu war koo jébbal borom Daaru Muxti ba ndaw lay ñëw ba borom Daaru Muxti xam ni liggéey boog Sëñ Aliou Sey doon liggéey àgg na
ndaw jóge ci ku tedd ki ci njaareem ñëw ci borom Daaru Muxti di ko xamal ni ko sëriñ bi nee na dugub bi donga yaa ngi wàññeeku. borom daaru daal di wax ni biñ màggalee Mbàkke Kajoor ba noppi mu daal di wax taalibe yi ni leen bépp taalibe buy wéye ndigal na daal di dem Daaru Njaay ca kër sëñ Alsey dugub jëfane ñu roñ ko yóbbul ko borom Touba ci njaareem. dugub joo ji fii ci Daaru Njaay la ko mag ñi jëlee ñii daan ko sëf ci seeni warawaay ñii daan ko teg seeni nag ñii daan ko teg seeni fas ku nekk la nga mën a teg nga teg ko ñii nag amuñu woon loolu waaye dañ ko daan yanu xoolal sëñ bi Daaru Njaay ba njaareem nga xam boo ko doon natt ci kilomètre daanaka juróom-ñaar fukki bi ëpp na. mag ñi dañoo amoon pas-pas nangul ku tedd ki. wax nañu dugub jooju ba mu demee ba yegg njaareem bañ ci lépp ba mu dajale benn barab sëriñ bi wax nañu ni dugub jooju teg na ci bët ba gis ko daal di wax ne ku liggéey bi ñu ko taalibe borom daaru bi bu ñu wax sëñ Alsey da moo ko liggéey mu neen su ngeen demee neen borom daaru bi ki fi liggéey bi na ko fi yabal ci ba ma gis ci ñooñu kon loolu mënu ko nag da nga dem daaru mu jaareem bu ci sëñ Tuubaa moo la woo nee na keroog la ma sa gis sëñ Tuubaa keroog la ma sa xalaat ci dem ci sëñ ba ndax mu ne bi mu joxe xañ borom daaru bi boppam ci moom rek lay wax mu daal di wax taalibe bi ni ko boo demee ne leen Cerno taalibe bi bu doon jëf lii na ma ko wal ba mu gis jëmam loolu lii moo sabab Sëriñ Aliou Sey Ndiaye jóge Daaru Njaay daal di wuy ji borom Touba ci njaareem loolu lii moo sabab Sëriñ Aliou Sey jóge Daaru Njaay gii wuy ji borom Touba ci njaareem waaye dafa am lu yéeme kon da nga ciy dégg ni ndeket Sëriñ Aliou Sey li mu daan jëf lépp gisagut Sëriñ Touba kon ñun taalibe yi aw loolu aw jàngale la wu metti ci ñun teyit dëgg pas-pas mooy loolu mooy doyloo gi Sëriñ Aliou Sey doyloo woon borom Daaru Muxti على الذي عصمتني من الملام بجاه سيدنا محمد وآله مع سهاب الحمد وأبلي الكتاب وكفني الغيوب وعلمني به خير الغيوب وثبت الإيمان والإقامة والخلق الحسن باستقامة وأبلي الهدى وقلبني الفلاح ودخلني اليوم وانصب السلام يا الله يا diglul ma nettali la tuuti lu yéeme ci jataay boobu keroog muy jataay bi Sëriñ Aliou Sey Ndiaye njëkk a gisanteeg Sëriñ Touba keroog bi mu gisanteeg ku tedd ki ba ku tedd ki ñaanal ko wax nañu daal di wax mbooloo mi moom ku tedd ki ña fa toogoon ni leen képp ku bëgg ngërëm lu du tux àddina ak alaaxira na nga def ni jëmm ji xoolal sëñ bi jataay bi mu jataay ak Sëriñ Touba ci la amee ngërëmam àddina ak alaaxira ba sëriñ bi wax ni képp ku bëgg ngërëm lu du tuxu àddina ak alaaxira na nga def ni Sëriñ Aliou Sey Ndiaye Sëriñ Aliou Sey loolu dolli ko aal mu ñibbisiwaat Daaru Njaay wéye ndigal li ko sëriñ bi joxoon mu àggale kaan bi yóbbu ko di continuer ay addiyaam borom Daaru Muxti woowaatu ko sëriñ bi yebalaatu ko mu continuer waat ab liggéeyam lu mas a jóge ci borom Daaru Muxti wala lu fa jëm mu jox ko addiyam mu jox ko borom daaru ay addiyam di dem ci Sëriñ Tuubaa di dem ci borom Daaru Muxti di ko def ba yàlla dogal dëkkam bii di Daaru Njaay mu xam ni kat ab dëkk ndox lu fa baax la ca la xalaate ni it dafee war a def ab teen
waxtaan ci taalibe yi ba yàlla dogal loolu lii mu bëgg daal di sotti ba loolu waral mu bënn teen bii fi Daaru Njaay teen boobu it doon teen bu yéeme waaye daa mel ni ñun taalibe yi dañ ko umpale. teen bii nag Sëñ Alsey moo ko bënnoon ci ndigal Sëriñ Tuubaa mu ngi ko bënn ci atum 1902 la ko bënnoon keroog biñ ko bënnee sama baay nettali na ma ne biñ ko bënnee ba ndox mi génn Sëñ Alsey da cay tànk ak xen bi ba mat mu jox ko taalibe yi ñu yóbbul ko Sëriñ Tuubaa ca Jurbel dañ ko yóbbulee sëriñ bi te tànk ca ndox la ci loxoom bu sell ba daal di naan daal di barkeelu ci ndox mi daal di ndox mi ñuy jóge kër Sëñ Alsey kat póotu la daal di woo ndaw ba mu ñëw mu ne ko mbooleem teen bu nekk njaareem nga tànk ci ndox mi jóge ci teenub Sëñ Alsey bi barkeelu ci bi ndaw li defee loolu ba dellusiwaat sëriñ bi ñaan ci ndox mi daal di yabal ndaw li ni ko boo demee ne dañ ko sotti ci teen bi fii ñaan Sëñ Tuubaa ngi ci. Sëñ Alsey moo ko bënnoon ci ndigalul sëriñ bi ndax bu njëkk ndox lu jafe woon la lii daanaka borom pas-pas yi dëgg ñoo ko daan def mu bënn ab teen ndax jamono yooyu ndox nga xam ne ni jafe woon na Daaru Muxti daan nañ ko jóge di root si Touba ak yu bëree bari lii nekkoon loo xamante ni lu jafe la woon ci jamono yooyu Sëñ Alsey bënn ko at 1902 ak léegi def na ay at waaye ba tey jii teen baa ngi nii jamono bu nekk dinañ koy tijji ñu ciy barkeelu ci ndox mi njabootu Sëñ Tuubaa gi lu ëpp ci ñi fi daan ñëw daan nañ tànk ci ndox mi naan daan nañ ko yóbbaale am na ci ñooñ sax daan nañ ci yeeslu doo ko dem ku ci mel ni sëñ Modou Faty Xëri mësta ñëw ci dëkk bi te yeeslu ci teen bi ndax dañu woon Sëñ Tuubaa nee na ndox mi day fóot daan su mu ñëwee naa fóotu ba pare doo ko dem loolu ay jeexat la ci teen bi nga xamante ni Sëñ Alsey moo ko fi bàyyi woon waaye moo ko bënnoon ci ndigal Sëriñ Tuubaa mu nekk teen boo xamante ni tamit buñ ko bënnee lu ëpp ci tund wi daan nañ ci jariñ ba tey jii ñu ngi ci jariñ ndax ndox mi ku ne xam na ni lu ñaanuk Sëñ Tuubaa dem xaw mu feeñ yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xamante ni sëriñ bi la ko doon ci zahir ak ci baatin yonent bi alayhi salaatu salaam am na bis muy dox ba yem ci benn teen boo xamante ni ndox mi dafa naqari woon lool yonent bi alayhi salaam daal ci naan tifli ci daal di tifli ci teen bi ñaan ci boobu ba tey ji ndox ma daa neex boobu ba tey ji ndox ma daa neex sëñ Moussa Ka nag nee na ko koo tifli sa lor wi tofal ko busra mu tàggoog loru dunya kasaak kon ñaan googu mu doon wax ñaanu Sëñ Tuubaa ngi ci biir teen ndox mi tamit lu nekk kilifa yi dinañ ko ci def ñi ko xam dëgg sax bu ñëwee dañu rootal seen bopp nga xamante ni sagam ni si sëñ bi waxoon rek moom loolu doy na leen fóotu la maanaam day laabal ci seen biir mboolem sikk yoo xamante ni moom xol doomu aadama da koy fóot mboolem jàngoro yi nekk ci biir doomu aadama da koy saafara lahu doona ilmika walaka alhamdu hamdan la muntaha lahu doona mashiatika walaka alhamdu hamdan la jazaa li qailihi illa ridaka wa inda طرفة كل عين وتنفس كل نفس عليك وعلى كتابك وعلى رسولك وعلى كل ما اخترته لي يا الله يا رحمن يا رحيم لك الحمد والشكر على الدنيا وعلى الآخرة فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لي فيهما البشارات الصافيات واكفني أكداره bi mu jógee Ndartu dikk sanc fii tolloog Daqaar gi mooy fu ñu jëm mooy fi ñu jëm ci barab bi ci la ko kenn ci taalibe sëñ bi fekk foofu ñu ñëwee Ndartu laajte ndax Sëñ Tuubaa am na fi taalibe ñu ko am na fi taalibe ñal wi moo jëm këram mu wax leen ci làmmiñal boppam ne leen ñal wi de bis dana ñëw seenu njaboot a koy xàll yàlla da ca def barke boo xamante ni maanaam lu nawet bi nangu lu ñax mi bari ñal wi moom du sax ñax est-ce que mooy ñal wii nii fee mooy Ndartu fi la Sëñ Alsey fekk baax Sëñ Alsey nag
fii ñuy dox nii mooy tool yi mu daan bayal Serigne Touba tool yi maanaam bayal na fi lu ne sëñ bi xeeti gerte ci lim yu takku ci dugub ci lim bu takku ak mboolem lu ñuy bay ci am nawet ñun defal na ko fi garab gi mooy daqaar gi mu daan toog waaw mooy daqaar gi mu daan toog suñ daan liggéey ba pare sama baay nee na fii bu ñëpp daan liggéey ba noppi fii daan toog ak ñoom di waxtaan ci Sëñ Tuubaa nee na su dee waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba yàgg maanaam da ngay jàpp ni sax liggéey bi daa naqari ba tax sëñ bi aalu tey di ñu dàggi ba tax sëñ bi aalu tey di ñu dàggi ci liggéey bi di nga daqaar gi nga daqaar daa bokk ci garab yi nga xamante ni suñu borom la leen di baaxe ñu nangoo yàgg jamono ñu mënoon a nettali dinañ nettali lu bari ci sëñ ndax fii la daan toog di waxtaan ci màggu Sëñ Tuubaa yi ñu daan liggéey ci tool yi ba wàcce fii la leen daan dajale ci daqaar gi daan waxtaan ci Sëñ Tuubaa ak njëriñal liggéeyal Sëñ Tuubaa sama baay nee na nekk nañ ci tool yi di bay ba yàgg mu ñëw daal ne xaaral ma bayle sama doom ji nga xamante ni sama sëriñ laa ko tuddee ki ma ko tuddee day sama sëriñ di sama xarit muy sëñ Baara daan ni damaa defal loo xamante ni kenn musuma koo defal Sëñ Sey sama baay nee na Sëñ Sey moo ko nettali ne ko ki ma la tuddee muy sëñ Baara dafa jóge Mbàkke Kajoor ñëw fii ci Touba ñëw fii ci Daaru Njaay ni na tey ni ma tey day leen rek ma yëkkati mooy indil la ay ngërëm maanaam Sëñ Sey yàlla dalaa gërëm yonent bi gërëm la Sëñ Tuubaa gërëm la saa baay Cerno gërëm la ma gërëm la yàlla dalaa gërëm yonent bi gërëm la Sëñ Tuubaa gërëm la saa baay Cerno gërëm la ma gërëm la Cheikh Mamadou Amine Baara ne ko Sëñ Sey mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni ko tey lu la soobati sa bakkan ndigal la ci yow sama baay nee na sëñ Baara yëkkati juróom-ñaari doomi guro yu xonk jox ko Sëñ Sey ni ko juróom-ñaari doomi guro yu xonk yi tegal na ci sa juróom-ñaari bunti sawar daal di yëkkati juróom-ñaari doomi guro yu weex daal ko jox Sëñ Sey ni ko juróom-ñaari doomi guro yu weex yi te jël nañ la ci sa juróom-ñaari bunti aljana bis ni ko tey lu la neexati ci sa bakkan mën nga koo def Allah bis ni ko tey lu la neexati ci sa bakkan rek ndigal la ci yow loolu Cheikh Mamadou Amine Baara wax mu jeex tàkk ci Sëñ Tuubaa kon mu mel ni foofu jot nga ñëw kenn ci njabootam bi muy sëñ Baara Ndiaye kon léegi ñeneen ci njabootam bi boo doon mën indi ay tur dafa mel ni am na ci ku ñuy wax Sëñ Tuubaa Ndiaye daa mel ni mooy di ko toog sax Sëñ Tuubaa Ndiaye waaw tegu sëñ Mbàkke Ndiaye sëñ Mbàkke Ndiaye waaw léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne waaw xam nga Sëñ Sey njabootuk Sëñ Tuubaa gi daanaka mënees naa wax ne ñëpp la tudde doom ndax li ko tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha tudde woon na ko doom tudde woon na doom Serigne Fallou ak taawum nag moom mu ngi ko tudde borom Daarul Muxti tudde na doom sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy bàyyi sëñ Daam tudde na doom itam sëñ Ibrahima Mbacke nga xamante ni njaboot bu góor gi ak bu jigéen bu Sëñ Tuubaa ndax lu ci nekk am na ci saxiir ak kabir suñ borom da koo defaloon barke barke moom Sëñ Sey dafa yàggoon dafa boole woon sariya ak xaqiiqa ba pare yàgg fi bi fii Sëñ Sey dund na ci kaw suuf lu toll ci 4 fukki at ak juróom ki ñu doon nuyu léegi di ab xalifaam Sëriñ Mbàkke Njaay Sëñ Sey ko gënoon a màggat kon moom wax yàgg la waaye nag Sëñ Tuubaa day wax ni kullu man baadara waxta sixari ilaa hudaa mustaraha waxtal kibari képp koo xamante ni gaawantu nga ci sa ndaw nga jëbal ko suñu borom soo màggee da ngay nopp ba ci jaamu yàlla ndax day fekk nga tàggatu ci ba noppi Sëñ Sey dafa tàggatu ci lii mu ne ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne lislaam la ca gën mooy nga gëstu ko ba pare doog caa dugg ndax boo ko gëstoo da nga xam boo ci duggee da ngay xam li nga digga nga yoon wet noonu la Sëñ Sey dafa jàng ba xam li mu xam gëstu yoon yi ba xam ko daal di sóob ba mu sóoboo ba noppee gestu daan na wax naan dégg baatu borom yoon wi jaral na ma dox ren ba déwén Allahu akbar dégg baatu Sëñ Tuubaa Sëñ Sey daan wax ne jaral na ma dox ren ba déwén jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa gërëm ko borom Daarul Muxti seedeel ko ay ngërëm yu fasanti ko ci jataay yu bari ci wute gàmm nañ ci Mbàkke Kajoor boobu sëñ baa ngi ci tukkib géej gi
keroog borom Daaru Muxti bi muy yeewi taalibe yi leen maa ngi leen di yeewi waaye jox naa leen ndigal ngeen roy ci Serigne El Seye allahu akbar boobu moo fi Sëñ Tuubaa moom borom Daaru Muxti kilifa genn gu teewoon jotaay bi moo ñëw fii daal ni bala maa dellu fa ma dëkk naa dem ba Daaru Njaay fasante kóllëre kooku ñu borom Daaru Muxti koy dox mu ñëw nuyoog Sëñ El Seye fasante moom kóllëre nettali ko loo xam Sëñ El Seye nee na booba fekk naa ma toll foo xamante ni lu dul bëggu sëriñ bi man jeex na tàkk ba seey ci mu nekk jeexal ci ak dundam ci noonu la nekk Sëñ Abdourahmane Lo li tax Sëñ El Seye tuddee ko doon daa am ndaw yu Sëñ El Seye yu yónni woon njaareem ñi doon indi addiya bi ñu waxee sëriñ bi ni ko ndaw yi Sëñ El Seye Ndiaye moo nuyoo mu Sëñ El Seye sama moom Sëñ Abdourahmane Lo daal di karmat ko turam daal ni ku kii dem ba Sëriñ Tuubaa di ko moomale ko maa ngi fasanteeg moom kóllëre daal di bind denc keroog bi mu gisanteeg Sëñ El Seye la ko nettali jotaay bi Sëñ El Seye nangu kóllëre rek daal koy xamal ni ko kër ga bàyyi nañ fa soxna soo xamante ni toll na barab waaye saa su yeewee ko muy góor def dina Sëñ Mahmadan mu borom Daaru tuddee njabootu sëriñ bi yëpp te fii Daaru Njaay dañuy wax ni moo nekkoon Carrefour yoonu ndeysaan Carrefour ñu daje nga xamante ni kilifa fu mu mën a ñëw ci tund bi dana agsi si Sëñ El Seye doo ko dem Sëñ El Seye itam jeex tàkk ci Sëñ Tuubaa njabootu Sëñ Tuubaa gi dañ fi daan ñëw guddi ak bëccëg léegi ba abdigé nettali na ni Cheikh Mamadou Fadal bi ñuy Sëñ Tuubaa gane seen Sëñ El Seye juróom-ñetti ngan yoo xamante ni ngan gu ci nekk day yendu fanaan Cheikh Mamadou Bachir ñëw na fi Serigne Salifou Mbacké ñëw na fi Cheikh Mamadou Mourtada da daan ñëw waaye bu daan ñëw moom liñ ko war a ganalee da koy dugg àndaale allahu akbar da daan wax ni fii dara amul lu ñuy waajal a gan Sëñ El Seye mus la yar la lu tàbbi ci loo xam ne Sëñ Tuubaa la bu ñëwee ci suba si balaa ngoon mu yónnee bu ñëwee ci ngoon bi du fanaan di xëy di ko yónnee maanaam ñi ko xamoon dëgg dañ ko tudde woon lant noonu lii nag ci Dakar gi daan toog di waxtaan ci baax borom Tuubaa gi ñaan suñu borom dolli ay leeram ci barkeem fii dafay toog bis booba armeel yi moo ngi fi ñu denc nit ba noppi mu woo kenn ci ak njabootam ba mu ñëw mu ko lii ci kertaakusaan bi daggi fi ba ci kertaakusaan bi ñu fi dencati teguñu ci bis ba dellusi mu bàyyi ko liggéey mooy bërëb bi nga xamante ni ci xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad la matale ab liggéeyam kon xanaa ay côté 90 yooyu la 90 yooyu 91 70 te tàmbale bi waaw tàmbale fooy mujj ko tàmbale bi la Sëñ El Seye wàcce ndax ànd nag Sëñ Touba ànd ak borom Daaru ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha ànd ak Serigne Fallou bu ngi Sëñ Abdou Lahad bu ngi Sëñ Abdou Lahad kër ba Cheikh Mamadou Moustapha wàccee bi muy ñëw ci Sëñ Fallou di jaayante di yeestuwaat Sëñ Fallou doo ko seen muy ñëw mun ko sàllaa yow de yaa fi sës andiwo la fi allahu akbar yaa fi sës andiwo la fi maanaam Sëñ Fallou fi sës taxu mu ñëw jébbalu ci moom waaw ndax jëkk ngir digganteeg moom est-ce que doomam yëkkati na ko jox ko doomi Sëñ Fallou Cheikh Abdou Fatah yor na kenn ci njabootu Sëñ El Seye est-ce que noonu la ak njabootam tasaaroo ci kër kilifa yi mboolem seex si àndoon ak Sëñ Tuubaa ñu ci bare bare amante noonu ay wëllëre Sëñ El Seye yëkkati na jarbaatam jox ko maam Cheikh Ibrahima allahu akbar xaritam la woon soppeem la woon wëllëreem la woon sax bi muy jóg di jëbb Cheikh Ibra ak borom Daaru Muxti ñaari bët yi la xoole woon benn bi ma xoole ko maam Cheikh benn borom Daaru Muxti fas yéene na ku mu njëkk a gis ñëpp ci yow waaye yàlla dogal ñu borom Daaru Muxti mu am pas-pasam ni maam Cheikh Ibrahima Fall mel ci Sëñ Tuubaa noonu taxawaay boobu Sëñ El Seye amoon ci borom Daaru sëñ bi dem na ci géej gi ba ñu bisi njaareem Sëñ El Seye ñu ngi ci borom Daaru est-ce que ba ni ko Sëñ Tuubaa soo koy wolu kon kooku kéemaan waaw jërëjëf sëñ Massamba kon mu mel ni ci bërëb lañ jëm nii waaye dama gis ci beneen wet gi nii ñu fay dugg xaw ma dafa am waaw njabootam gi ñoo fi nekk est-ce que Sëñ Tuubaa Njaay ñu nekk wutu Sëñ El Seye waaw ginnaaw bi mu matale ab liggéeyam fii lañ ko denc Sëñ Daam Abdourahmane Lo Sëriñ Mahmadan ñun ñëpp ñu ngi fii te armeel yi fukki sët Sëriñ Tuubaa ak benn ñu ngi ci biir waaw est-ce que fukki sët Sëriñ Tuubaa ak benn ñu ngi ci biir mu nekk armeel yoo xamante ni Cheikh Abdou Lahad dafa waxoon ni dañ ko def mel ni Tuubaa kuñ denc Tuubaa la la suuf sa da jëriñ moom la suuf sa daal lépp ci tund yi ci kilifa yi bu taalibe bi mën a wàcce bu fekkente ni ci gox bii la dañ naan nañ ko denc daara
fu ne jëlee nañ fi ne indi ko fii di dagg fii ba Daaru Nooti fu fa wàcc rek daanaka di romb Daaru Njaay bu waree dem Daaru Nooti bu waree dem Touba di romb Daaru Njaay est-ce que barab baa ngi nii fi mu barab si kee ñu àgg siyaar ko inshallah inshallah bismillah إصباح من إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون آمين يا رب العالمين يا شكور يا عليم يا باقي يا أكرم يا نافع يا رب العالمين يا الله يا صمد صل سرمدا على النبي العربي أحمد وآله وصحبه وتقطعي فعلي ما لم تبدلي ينقطعي بك بخير آفة وقدر يا ذا البرايا والقدر وصل يا لطيف سرمدا على من كل ما به أمرت فعلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل ومبه جملة ما مني صدر. Daaru Njaay damay wax ni mu nekkoon carrefour mboolem waa ahlu Mbàkke bu soob ndax kilifa gu daan xëy Tuuba jëm si Kajoor yàkkamte nga ak si Daaru Njaay ba gis signal say ku ne ñëw na fi ci doomi Sëñ Tuubaa yi te ñëpp kenn ku ci nekk xamoon nga pas-pas bi Sëñ Elsey amee woon ñàkk moomale boppam dara ñàkk denc dara ku xam Sëñ Elsey xam ne mi ngi Daaru Njaay ku xam Sëñ Elsey bi ñëw Daaru Njaay xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek ko wóor ku xam Sëñ Elsey ku xam Sëriñ Tuubaa xam Sëriñ Aliou Seye Ndiaye nga xam ne Sëñ Elsey bu jeexoon tàkk la ci Sëriñ Tuubaa mi ngi wuy ji boroomam ci atum Sëriñ Abdul Ahad bi mu tegee di Sëriñ Tuubaa ba ca déwén sa di dëppoo 1966 wala jàpp 70 moom Sëriñ Aliou Seye keroog ba mu wàcc liggéey ñox ko Sëñ Abdou Lahad dañ nañ ñoo ko indil Touba ñu ne ko denc nañ ko bari woon kon defal naa leen to Daaru Njaay ko gi ma dik Touba te ñu Daaru Njaay mooy sunu Touba. Sëñ Abdul Ahad keroog bi muy yónnee wax na ne Touba gii ñu nekk wutewut ak dara dëkkub Sëriñ Aliou Seye Ndiaye boobu yi fañ ko denc muy Daaru Njaay gii nga xamante ni fi lañ ko denc. te ñu fi bàyyit macha Allah roy nañu ko ba ñoom it fii Daaru Njaay ku ko dégg rek boo déggee Daaru Njaay rek nga xam ne la arab doon wax ne laysal xabar kal muayyanati mu ne li ñëpp xam jurul xibaar mu ne kay nañ ko xibaar ndax ñi ko xamul kooku mooy Sëñ Elsey. Sëñ Elsey Ndiaye boroom baax la boroom baax bu rëy doonoon itam koo xamante ni bi mu fiy jógee bàyyi wu fi bor bi mu fiy jógee bàyyi wu fi luñ koy jëppee bi mu fiy jógee kenn bëggul woon mu jógee fi moom Sëñ Aliou Seye. kon ñu fi bàyyi it ñoom it du ñuy ay yaafus Sëñ Elsey Ndiaye liggéey na waaye ñoom it liggéey nañ kon nag loolu la ko ne doon wut ko ne doon ñaan yàlla boo nekkee ci dëkk sanc ko boo fi jógee ñi nga xam ne bi ñoo lay wuutu ñoom it ñu mën a yor la nga yore wan kon it ñoom it yor nañu ko ba mat sëkk. loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ni qalbuka wa ala saadaati amwaati ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kassamaawaati abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaanu man fii gaabu bil xalaawaati yaa lahfa nafsi ala faqdil akaabiri man gaabu li rabbin dahaahum lil uluwaati tabki layaali alayhim wa shuhuuru maan misla al asiyi bi wajdin wal gudwaati melokaan yooyu sëriñ bi misaal ci njëlbeenu xoqa suñ la doon wax kan mooy Sëñ Elsey dama naan la junj gi Sëriñ Tuubaa junj ci gaa yu baax yi Sëñ Elsey ci melokaan yi gaa yu baax yooyu moo feesoon dal ci jëmmam wasami bil ali wal maani wa minni ya balan bihi wa tarfaa
سعي إليك بالرضا يرتفعا واجعل جميع سيئاتي حسنات واجعل بي عقائدي مستحسنات وصل يا باقي سلام. mbokk jullit mbokk internet Mbectemi TV seen émission gëstu mag bi tey ñëwoon fii nga xam ne mooy Daaru Ndiaye donc dafa si nga xamante ne mooy El Hadj Seye Ndiaye di kenn ci jàmbaar borom Touba yi yaakaar naa ne tey ji gis ngeen loo xamante ne lu wóor la ci njaboot yi ak ñi nga xamante ne dañoo fekk ci ay seede ak ñi nga xamante ne ñëpp rek ci kër gi la bokk kon mbokk tey ji di fi nga xamante ne mooy bisu sëñ El Hadj Seye Ndiaye gi fii nii ci Daaru Ndiaye ñu ko doon defee tey ji ànd woon ci Mbectemi TV ci émission boobu gëstu mag waaye nag ñu lëngoo woon kenn ki nga xamante ne suñuy jëriñ lañ nga xamante dafa maraxib waaye duñ ci daanee lu baax it te sant bi nga xamante ne moom mooy jëriñ Cheikh Fall di jàmbaar ji loolu bi nga xamante ne moom it jàmbaar la waaye di sant baax it nga xamante ne nag moom mooy buntu ci kër gi duñ fi indi moom sëñ Massamba Ndiaye nga xamante ne ci moom lañ jaaree ba tàbbi si liggéey bi kon mbokk yi ca loolee la Mbectemi TV wax naan ginnaaw yàlla du jeexal sëñ Fallu du doyal lu bëgg sëñ Fallu ñu téyel kon yàlla sëñ Fallu sax defal ba ñuy jeexal sëñ Fallu jëñ duñu dugal ci àjjana ñuy beral am yàlla gën a jafe nag yàlla nañ ko yàlla yombalal wax dañ ñàkk yàlla gën a yombal yàlla nañ ko yàlla jafeel lépp luñ am yàlla nañ am yàlla lépp luñu mënta ñàkk yàlla nañ am yàlla yàlla sëñ Tuubaa dogal ci gaal yi xéwal guddoo ci géeju muut yàlla sëriñ bi boole saafa tawat yokku xam-xam am ak mën-mën yàlla sëriñ bi am lu mu bëgg ci ñun kon lu jub ñu xam ne ci borom bi la lu dëng ñu xam ne ci mën na nit moom matul kon yàlla nañ sax ci liggéeyal Xaadim Rasuul ba keroog bés ci barke Xaadim Rasuul Mbectemi TV au cœur du mouridisme jërë ngeen jëf سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وابلي اليوم صلاح ظاهري وباطني خير قديم طاهر وابلي اليوم تدارك جميع ما فاتني من الخيور يا سميع بلا تكلف ولا عناء يا خير من نودي بسناء maanaam damay topp gëstu mag ñi li ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam te ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbectemi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbectemi rek daa doy lépp ndax mboolem ku toog ci xalifa gi rek Mbectemi lewee ba ci Sëñ Muntaxa Albachir mi nga xamante ne ñëw na gën ñoo woo ci nga xamante ne mooy mbég mi kon gars yi li may soñ sama bopp di ko soññ mbokk taalibe mooy nañ abonné ci Mbectemi TV ndax abonné yi mooy doon tawfeex gi bul ñeekul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñeekudul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw